ci moom mais mën naa tudd keneen acca mooy maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu xaadimu rasul xadima rasul bind na benn bayit xam nga nag li nit li mu bind teg loolu mooy lii wér li ñu ko waxal téere baa ngi nii waaw nit li mu bind yaakaar naa mi ngi ko bind ci Munawwirus Sudur la téere bi la dal manazili wa inda duur Cheikh Ahmad Bamba moo ko bind xaadimu rasul beneen bi am na dirasatun xawla al muridiya rawdu rayahin ñoo ko def 2010 te li may bëgg a wax ni mu ngi ci mokkal naa abyaat yi mais ma indi téere bi mooy gën moo gën a wóor parce que day wax dañ ne doomu soxna su joxoñee téere rek wàcc na ci téere bi dafay jàngale tasawuf ci téere bi moom sëñ Touba moom Sëriñ Touba radiyallahu anhu bi muy jàngale tasawuf mu indi ñetti taarif mooy définition tasawuf mu indi ci ñetti borom xam-xam kenn ki imam Zaruq la ki ci des Cheikh Abdul Qadir Jaylaani la ñetteel bi Sayyidi Cheikh Ahmed Tidiane la Cherif radiyallahu anhu parce que moom dafa mus a wax ni Cheikh sëriñam la loolu moom maam Sëriñ Touba radiyallahu anhu waaw loolu la mos a wax loolu la mus a wax dafa wax benn xasiida bu mu bind mi ngi ko bind ci xarafi bismillahi rahmaani rahim wax ca ñan lay roy ci wàllu fiq ba mu ca pare mu wax ci tasawuf ñen ñoo ci ay sëriñam mu boole ci Seydi Cheikh Ahmad Tidiane daf ni a'immati fi lfiqhi maliki l ali wa Chazali wa ahmadun wal hanbali mu ne ñooñu ñooy sëriñ ñooñu ñooy ay imaamam ci fiq waaye mu ni mashaa'iqi sayyiduna al jaylaani wa Chazali wa ahmad at tijaani ci yenn riwaaya wa Chazali yu maahu tijaani ci yeneen riwaaya maanaam wax ni samay sëriñ mashaa'iqi samay sëriñ ci tasawuf sayyiduna al jaylaani mooy Cheikh Abdul Qadir Jaylaani beneen yoon bu ñuy waxtaanee tasawuf ñu jaar ci ñooñ wax ni ñu développé tasawuf ñaareel bi mooy Abul Hasan Ash-Shazali sama sëriñ la ci tasawuf ñetteel bi mooy Sayyidi Cheikh Ahmed Tidiane maam Sëriñ Tuubaa nee na sama sëriñ la ci tasawuf allahu akbar loolu ci xaraf xasiida bi mu def ci bismillahi rahmaani rahim ci xaraf ya ca la ko defee mais bii nag moom bi muy jàngalee tasawuf lan mooy tasawuf dafa ñëw ba ci Seyda Cheikh taarifa mu ni wa qaala cheikhuna radi tijani la zaala bayna alqawmi kalmarjani inna tasawufa huwa imtisaalu amru alladi daama lahu aljalaalu maa ijtinaabi kulli ma anhu naha fi zahirin wa batinin ahlu naha min xaysu yardaahu wa jalla wa ala laa xaysu tarda anta fafham wa aqila allahu akbar mokkal naa ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mi ngi nii ci Munawwirus Sudur la dal manazili wa inda duur xam nga lu mu wax fil bayti waaw kañ daf ni waxaala wax na ñun ko wax mu ni cheikhuna suñu sëriñ bi kan la mu ni at tijaani laay wax Seydi Cheikh Ahmad Tidiane du ko sàllalu suñu sëriñ bi Seydi Cheikh Ahmad Tidiane wax na ñun ko lu mu wax mu ni déet bala may wax lu mu wax moo wax leen mooy kan waaw laa zaala cheikh musul dañ te du dañ mukk baynal qawmi ci diggante nitu yàlla yi kal marjaani bu nitu yàlla yi nekkee or Seydina Cheikh jamaale ci seen biir allahu akbar laa zaala baynal qawmi kal marjaani Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moo ko wax moo joobe loolu xasida baa ngi nii parewul mun na wax nag tasawuf bi cheikh amee nee na cheikh nee na tasawuf mooy imtisaalul awaamir li la yàlla sant nga di ko def wajti naa bi nawaahi lim la tere nga bàyyi ko waaye ñu ni loolu yomb na def lu la yàlla sant ak bàyyi lum la tere yomb na mu ni fii zahirin wa batinin nag waaw da nga koy def ci biir def ko ci biti ak ci biti waaw ni ngay bàyyee tere yi ci biti noonu nga koy bàyyi ci biir te loolu yombul léeg-léeg nga ni barab bi bu fi kenn tuux fii bu fi kenn tuux ñu ni war d'accord barab bi kon kenn du fi tuuxa ci ñu lay gis waaye boo duggee ci wanag bi ci duus bi fekk ñu tux ko ba mu fees del maa la wax loolu sànni fi mégo yi waaw mais kon ci zahiran bàyyi nañu mais baatinan bàyyiwuñu mu ni nag booy bàyyi lu la yàlla te da nga koy bàyyi zahiran wa baatinan ci nëbbu ak li feeñ te boo koy def it na nga ko def ci ni ko yàlla bëggee bañ ko def ci ni nga ko bëggee yow te loolu tam am na am ñoo xamante ne bu ñuy def dara dañ koy def ni mu leen arrangé mais duñ seet ni ko yàlla bëggee kon foofu bi muy jàngale tasawuf loolu la wax ci Cheikh na Tidiane la zaala bayna al qawmi kal marjaan mais taxawul yemul foofu ci moom déedéet ci même téere bi dafay jàngale xijaab yi nga xam ne mooy tax nit du yegg ci yàlla mu ni xam nga lu mu wax daf ni walil xijaabi sittatun min al usul wa qat'uha xoqa liman raamal wusul qul kasratul akli wa kasratu sharab thumma mulaqatul baraya bistihaab
wa kasratul kalaami kasratul manaam wa gaflatun an dikri rabbina salaam. xam luy loolu daf ni am na juróom-benn kiiraay yoo xam day tax nit du yegg ci yàlla. lekk gu bari day tax nit du yegg ci yàlla. naan gu bari day tax nit du yegg ci yàlla. waaw nelaw yu bari day tax nit du yegg ci yàlla. jaxasoo ak nit ñi lu bari day tax nit du yegg ci yàlla. acca ak waaw jaxasoo ak nit ñi lu bari day tax doo yegg ci borom bi subhanahu wa taala. waaye ak nelaw yu bari waaw day tax doo yegg ci borom bi subhanahu wa taala ak néew looy zikr day tax boo bëggee yegg ci yàlla rek moom bu li ngay zikr bu néewee rek doo dem. ma ne nag sama mbokk ñi sant ja moom comme dañuy lekk gu bari day tax duñu yegg ci yàlla ak naan gu bari day tax doo yegg ci yàlla kon xawma ki boole lekk ak naan fi mu toog rek kañ lay dem du dem du dem waaye xam nga yamu ci xam nga lu mu wax daf ne lii nag du sama wax moom sëñ Tuubaa waaw ñun quoi ku bëgg lii nga wax ni fu nga koy fekk mu ni fanzurhu fi jawahiril maani li cheikhina al muazzami tijaani. allahu akbar. demal ci jawahirul maani bu sama sëriñ bi ma màggal lool sëriñ bi nga xam ne ma ko màggal lool respecté ko muy Seydi Ahmad Tidiane boo demee ci jawahirul maani téeréem boobu daa ko allahu akbar. allahu akbar. kon même moom daf ko respecté ba nga xamante ni macha allah comme mag ñëpp dañu respecté cheikh dañ ko wekk moo tax du ko sax sàllalu dem na ba ca biir sax mu wax ni man def naa yitte ba am ngërëmal cheikh na Tidiane yi dal ni radiya anni sibtuhu Tidiane. bayit ba moo gën a siiw. waaw radiya anni sibtuhu bayit yi nga indi ci Munawwirus Sudur mi ngi nii bayit yi nga indi nii daanaka sax li koy dégg bariwul bayit bale moom moo gën a siiw. moo ko bind nag moo tax su ma déggee kuy wax ju ñàkk xorma di ko askanal dama ne ba ma koy sar dama ne waxam la de waaye mag ñi duñ wax di ci dañ kenn duñu jàngal mag ñi ndax dañoo bind ba fi te mag ñi bind ba fi rek lañ leen nawee bind ba fi nag fa boo yeggee fa ñu binde rek xam la ñu wax mais nag bu fekkee amoo honnêteté intellectuelle amoo adala ilmiya da ngay falsifier lu ne nga dugg ci te musiba la loolu baaxul ci penc kon wax ji moo ko seedeel Seydi Cheikh Ahmad Tidiane te bayit bi rek benn bayit bi laa ni tagg na Cheikh Ahmad Tidiane xasida lëm te dabul bayit bi mooy bayit bi mu wax noonu ci kaw la zaala bayna al qawmi kal marjaani wax ji dafa rëy nit ñi yàlla yi buñ dajee ñu nekk or Seydina Cheikh jamaale ci seen biir allahu akbar wax ji ko gën a rëy amul wallaahi nit tagg na xasida lëm def ko ay vers yu dul jeex te taxul mu dab bayit boobu kon moom bind na ci Seydi Cheikh Ahmad Tidiane te du benn place ay place yu bare la ñu mën ko leeral it bu baax a baax léegi nag am na góor gu tedd gu jeex tàkk